mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar tentative d'intimidation yi mi ngi continuer ba tey fii ci Sénégal depuis ba nga xamee ne nag arrêté nañ ki di Pape Alé Niang nekk journaliste d'investigation yu ni mel ñi ngi koy gis ci réew mi ba tey journaliste bi nga xam ne moo nekk ca Walf TV di Pape Sané yàggul dara génnoon na di wax ne dafa am ñu ko doon topp ba moom daa mujjee wàññeeku ndax ma nga doon jëm ca diwaanu ba Casamance ki nga xam ne itam moo di Mass Mboup mi ngeen di gis ci image yi nee na moom itam dafa am tentative d'assassinat yoo xam ne ñi ngi ko naroon teg ci kawama moom moo nekkoon invité yi suñuy naataangoo yi ci suñu gaal 24 moom nag ma ngi fay xamle ne am na ay mbir yoo xam ne fii ci Sénégal mi ngi fiy xew ndax journaliste yi ñi ngi dund lu méttee métti te dara waralu ko lu dul seen ëpp dëggu ak itam sujet yi nga xam ne saa su ne ñoom ñi ngi ciy waxtaan nee na moom kese moo am fit fii ci Sénégal taxaw di fi wax ci lu jëm ci wàllum góor jigéen waaye itam di waxtaan ci loo xam ne dafa ñeel wàllum franc-maçonnerie fii ci Sénégal moom Mass Mboup mu ne nag am na loo xam ne duñ ko daw duñ ko ragal te duñ ci dellu ginnaaw mukk mooy que ne journaliste dañ ko war a bàyyi ak liberté mu def li nga xam ne moom moo dal xelam waaye itam mu def la nga xam ne moo ñeel ab liggéeyam ndax journaliste moom moo war di gëstu moo war di dem uti information bu jaar yoon daal di koy dégtal ñi nga xam ne ñoo di population bi waaye nag bu fekkente ne journaliste yi jamono ji ñu toll nii dañ leen di traquer di topp seen ginnaaw di leen intimider di jéem a xool naka lañ leen di xoqatalee loolee nag dina nekk loo xam ne dafay wàññi li nga xam ni moom moo di liberté de presse waaye nag journaliste yi xam nañ seen bopp xam seen ay droit xam itam fi ñuy teg seen tànk bu baax a baax moo tax mu ne moom amul lenn loo xam ne mën nañ koo def luy tax moom mu tiit baa mu ragal baa mu dellu ginnaaw ci prise de position yi nga xam ne mi ngi koy am saa su nekk ay analyse journalistique yu jaar yoon lay def waaye itam di def ay investigation du bàyyi kenn di ko jéem a intimider ci lu mu mënti doon waaye nag Sénégal toll na foo xam ne wàllum journalisme foog ñu xoolaat ko bu baax a baax ndax nag liberté bi nga xam ne war nañ koo am amuñu ko te itam daf ci am ci biir presse bi des personnes yoo xam ne elles sont corrompues te ñoom ñëpp war nañ leen cee génnee ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne tey ñoo may bokkul ci wàllum journalisme di yàpp journaliste yi waaye itam di am loo xam ne dañ koy jël di ko teg ci seen ndodd te loolee mënoon a ñàkk bu fekkonte ne ñoom ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci presse bi dañoo ànd booloo nekk benn ndax booloo mooy doole te Sénégal gi presse bi képp moom moo mën a tax ba li nga xam ne ñi ngi koy nëbb sénégalais yi daal di koy mën a xam mbokk ndax na di safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor